Thiès dafa xamadi ba pare joxul kenn respect ñu bari ñu ngi koy wax ginnaaw bi nga xamante ne démb jàkkaaroon ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko ñuy wax kii di Sa Thiès dafa xamadi dafa réew vraiment dafay confirmer que kii li ñu doon wax mook Balla Gaye dëgg la parce que ni mu comporté woo démb moo tax. Sa Thiès nag dégg doon mbër boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci lutte sénégalaise ci xarañteem ci mën a bëreem waaye tamit kii di Zarko tamit kenn dootu ko présenté ndax booy fi doon lapp-lapp yépp amaana moom jox na leen seen wàll en tant que grand frère. démb nag dañu gisoon benn tension bu am ci diggante gi nga xamante ne moom mooy Sa Thiès ak Zarko bu ñu paree ci Sa Thiès Zarko dina ñëw ci Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Mbaye Bantamba acte grandeur bi nga xamante ne moom la def mais dañuy njëkk ci ñaar ñi nga xamante ne moom mooy Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Sa Thiès mbër la boo xamante ne dafa liggéey ba egsi fi mu liggéey egsi ku ne xamoon ne Balla Gaye signature contrat daf koy neexal ba mu neex parce que ndax loolu sax la amateur yi bëgg gars yi ñëw xam nga waxante doorantey dënn xam nga bu ko defee supporters yi wala amateur lamb yi boobaa ñu mën a dem supporter yi ñuy parier wu xam nga kon démb ñu bari dañuy jàpp ne Sa Thiès li mu def réewande la wala li mu def xamadi la waaw ñëwaguma nag ci côté Modou Mbaye quoi mais dama ñëw ci côté li nga xamante ne moom mooy diggante ak Zarko. démb sport la def sport mooy damay neexal li nga xamante ne moom mooy sama sport damay neexal li nga xamante ne moom mooy sama signature contrat ba nga xamante ne tey ñu bari bu soobee suñu borom dinaa leen jëlee fii yóbbu leen esat yaa ngi comprendre neexal sama signature contrat dëggal sama bopp wane ne man kenn jàpp ma ci gàllaaj wala ba kenn xabtalu ma démb lu mel noonu la kii nga xamante ne moom mooy Sa Thiès daal di wane. waaye kii di Zarko dafa ñëw ak beneen facette Zarko ku ne xam ni tey bu ñu doon wax ay violence nangam da nga naan yii Zarko la ñuy wax waaw tey bu ñu wax ay côté réew nekk nangam sa xel boo dawee si da nga naan kooku moom dafa teer dafa gaare parce que telle sorte que moom ni nga ko xamee dafay dox ci làmb moom dafay dox ci làmb da koy indi ba mu jeex mais démb dafa indi beneen facette maanaam démb dafa indi beneen facette bu mu indi dafa indi facette grandeur c'est-à-dire que démb dafa indi esprit grandeur maanaam esprit mag mooy que yow dama lay wan ni la lii ngeen di wax nii maa la ko dàq mais dama la wan ni la man combat bi moomu ñor démb Zarko loolu la wane ci li nga xamante ne moom mooy signature bi parce que am na fu mu doon toppee Sa Thiès bu yàggee ñoom ñaar dinañu yàqaat li nga xamante ne moom mooy seen signature contrat te bu yàggee mën nañ dama ne noonu lamb bi annulé nañ ko kii dóor na kii këy gaañu na mais démb topp ko ci dara wane ne ko signature la ñu woote damay signature ba mu neex yaa ngi comprendre face to face la ñu wax mais damay face to face ba mu neex moo tax démb ki nga xamante ne moom mooy Zarko dafa jël esprit bi nga xamante ne moom mooy esprit grandeur bi teg ko ginnaaw bi mu ko tegee nag yaa ngi comprendre moo war a sax tey lu bari àgg wala moo tax tey sax yu bari yegg si ndax gisoo boo gisee tey mi ngi naan moom sax dem na ba wax naan kii di Sa Thiès fu ñu dem ñu génne leen Lamine Golo mi ngi fi nekk di saaga ba ñu génne leen kon moom ins bi moom li mu woote mooy fair play combat bi ñëw moo woon la li ma la mënee su ma la waree daan la soo ma waree daan moom mais acte de grandeur bu rafet peut-être nag ci li mu jugee moo tax mooy boobu nga xamante ne dem na MMA su ma juumul defoon na fa benn violence boo xamante ne Sénégalais yëpp dañ ko doon naqaru man defoon naa ci chronique keneen ak keneen wax na ci peut-être loolu daf ko yee wala bokk loolu dafa tax ñi nekk ci ginnaaw ñëw ni koy def da nga war a xam ni yow mbër bu mag nga yow waratoo rek di def benn affaire boo xamante ni boo ko defee rek parce que loolu mu defoon daf ko montrer que ni man am na lu ma doon ci Sénégal parce que ginnaaw bi mu defee fët boobu noonu ñu bari tey ci Sénégal daloon nañ ci kawam yaa ngi comprendre naan ko non waroo defee nii waroo doxalee nii waroo nangam peut-être loolu daf ko yee ba tax na léegi mu jël li nga xamante ne moom mooy violence tegee ko à côté wax dëgg fi yàlla mais démb moom def na acte boo xamante ne acte bu rafet la. léegi nag damay ñëw ci li nga xamante ne moom mooy deuxième partie bi su may ñëw ci deuxième partie damay ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Mbaye Bantamba professionnalisme boo ñu ko dee wax ci Modou Mbaye lañ ko fekk xamul tax démb ku ne xam ne ni nit rek la mën a doon am na période bu la nit doon buuxee wala di la jaay tàng sayn nga dagg say micro jàkkaar ak moom loo ci góobee garu mais démb Modou Mbaye daf ko wane ni ko dañu nekk en direct Sénégalais yi bari dañuy suivre mais xam ne ni au fond du cœur Modou Mbaye li mu ko def metti na ko mais comme que lamb la ñu wax te Sa Thiès nit la koo xamante ni peut-être dafa am fuggu
maanaam nit la koo xamante ne bu yaramam tàngee day réagir si saa si moo tax combat yu bëri boo xoolee mu koy perdre Sa Thiès bu yaramam tàngee rek xol lay demee xol lay demee quoi xol boo demee xol nag après da ngay mujj da ngay gëlëm parce que booy dóor doo gis yaa ngi comprendre da ngay dóor di gëmm xam nga da ngay laaw gars yi caaxee la daan la mu jeex mais démb dafa wane benn affaire boo xamante ni peut-être du caabareem du coogareem dafa làmb bi mooy xolam tàng na du reewande xolam tàng na yaa ngi comprendre mu yëngal boppam xam nga am foo xamante ne neer dafay les nerfs sont tendus dafay yegg yaa ngi comprendre doo gis Modou Mbaye doo gis keneen ak keneen da ngay jàpp ni kii xam nga daf ma bëgg a yàqal quoi dama koy pousse est-ce que comprendre nga mais xam naa ne Sa Thiès am na grandeur boo xamante ni peut-être sax mën na woo ki nga xamante ni si suuf mooy Modou Mbaye ñu ne ko non maa ngi jégalu làmb la woon te Modou Mbaye Bantamba sax comprendre na loolu parce que boo xoolee premier sortie bi pare affaire def na live ni lii làmb la Sa Thiès man ak moom du mës a ñaaw te du ñaaw xam nga vraiment mais acte de grandeur bi nga def devant les Sénégalais maanaam acte de grandeur bi nga def wane que ni yow yaay présentateur bi yow yaay diriger sa plateau démb loolu nga wane. te bu doon ku matadi la day topp Sa Thiès ci li mu doon ñu dagg direct bi bu ko defee ñuy kawti naan non deux amul ay professionnels non c'est-à-dire nangam mais da nga wane ni yow yaay diriger sa plateau démb. parce que mënoon na la bumax nga bumaxaat ko donte sax mën na la ëpp doole mbër la mën na la bumax nga bumaxaat ko mais yow tamit mën nga am fit goo xamante ne da nga koy jaay sa bakkan après télé bi fay wala gars yi fay caméra yi yàqu nangam ne non mais da nga ko wan ne ko carrément li ngay def nii xam naa dafa am foo toll mais bu jeexoon bu doon yow la doo ko defaat. léegi nag gars yi nga xamante ne ñoom dañuy faral doon ay amateur comme man di suivre dañuy bàyyi xel dañuy jaawale ñaar sport gis nga sport dafa am foo xamante ne bu fa nit ku tollee il faut nga comprendre ko parce que bu fa nit ku tollee rek. am na nu muy demee rek neer lay demee maanaam dafay tàng ba nga xamante ne yu bari du ko daal di mënati mais vraiment Sa Thiès champion la Zarko champion la waaye Modou Mbaye tamit ndaanaan la garmi la jàmbaar la professionnel la te démb wane na professionnel la moom moo diriger plateau am def nañ ko metti na ko mais def ko maintien téye te góor dëgg wala góor yàlla dëgg ñu ngi lay xam ci ñu baal la ñu tooñ la nga baale wala nga mer téye sa bopp nit ku mat foofu lañ koy xamee maanaam maîtrise dafa baax. maîtrise dafa baax parce que benn instant Zarko mi nga doon wax mu ne ko non xam nga maa la koy ñaan jéggal ma xam nga ku nañ continuer waxtaan bi parce que loolu lépp bëgg na yóbbu li nga xamante ne moom mooy coole en faillite ba nga xamante ni coole dafay daal di jeex mais démb moom vraiment félicitations à toi jàmbaar nga wala nga ne professionnel nga ci li ngay def yaa ngi comprendre xam nga li ngay def xam nga bu affaire yi tànnee nan nga koy apaiser ba nga xamante ne ku nekk dina delluwaat ci tension bi mu nekkoon te démb loolu nga wane Zarko tamit champion la vraiment démb indi na esprit grandeur Sa Thiès démb lamb na maanaam neexal na lambam man loolu laa ko jàppee neexal na lambam ba tax na ñëpp jàpp nañu Sa Thiès ñu bari ñu ngi naan ne ko xabtal ak Sa Thiès ak nangam non Sa Thiès moom ku ko xam-xam ko nit ku baax la nit ku fair play la nit la koo xamante ni wax dëgg fa yàlla lamb moom ak xol moom du ko wàññi dara nit ku baax la vraiment pour dire vrai mais bu lamb jotee day lamb bu jeexee ku mu tooñ mu jéggu loolu te xam ne noonu la demee gars yi loolu moo doonoon tey seen chronique bi nga xamante ne moom laa la indiwoon ci côté lamb di jëm moo la di leen jox nag dig daje ba beneen incha allah fii ci Cinevox Plus jaa ngeen jëf merci nag de abonner liker partager saa su ne actualité boobu ñu koy daal di waxtaanee lépp nag mu xam showbiz la mu xam lamb la mu xam hip hop la lu xam rek dañ daal di toog fii faram fàccee yéen ñi nga xamante yéen ci am ay xalaat ngeen bind ko ci commentaire yi bu ko defee ñu daal koy waxtaanee parce que sottante xalaat peace and love jaa ngeen jëf merci beaucoup jaajëf.